مدادي وأقلامي لمن زحزح اليما كما زحزح الشيطان والجهل والغما مدادي وأقلامي لمن زحزح اليما كما زحزح الشيطان والجهل والغما مدادي وأقلامي لمن زحزح اليما كما زحزح الشيطان والجهل والغما. yéen ñu topp fii ci Touba TV ci seen émission bi ñu tuddee kàggug murit wala bibliothèque du mouridisme noo ngi am mbégte tey di teewaat fii ak yéen nu fas yéene ànd ak sunu kilifa sunu ustaaz Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud ci tolluwaayu jamono waaye dëppook téere bu am solo boo xam ne bokk na ci ab liggéeyam muy téere bi nga xam ne mi ngi ko tuddee contribution d'un citoyen au débat démocratique nga xam ne téere bu am solo la ci wàllu nit ki wala citoyen bi nan lay def ba xam taxawaayam wala boog nan lay def ba xam li ko war ci diggam ak am réewam waaye rawatina nag bu demee ba toll ci war a tànn njiit ak yu ni mel. kon tey dafa mel ne citoyen boobu nag di Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud moom lañ fas yéene àndal ci émission bi ngir waxtaane téere bi nga xam ne da ko jëmmal ngir loolu lu jiitu loolu nag kon ñu xool sunu élément bi nga xam ne moo ñuy xamaleek kooku nga xam ne mooy sunu gan gi di citoyen bi nga xam ne moom lañu war a dalal di Serigne Cheikhouna midaadi wa aqlaami liman zaxzaxa al-yamma. Serigne Cheikh Mbacké Abdoul Wadoud mi ngi gënee àdduna ci dëkk bu sell bi di Touba fa la jàngee alxuraan ak xam-xam ba mu jàngee li mu war a jàng ba pare ci la dem Égypte yokku fa ab jàngam ba foofu la amee licence ci atum 1991 ci université Al Azhar ginnaaw bi mu jógee Égypte ci la dem France eggale am njàngam ci université Sorbonne bu Paris ginnaaw bi mu ñibbisee fii ci Sénégal ci la dem ci université Dakar bii di Cheikh Anta Diop moo tali fa ab njàngam ci atum 1996 ba tey nag ci la doon professeur noonu it la doon traducteur ci làkkum arabe ak français. Serigne Cheikhouna Mbacké bind na ay téere ci làkkum tubaab ak arabe ak wolof def na yu bari ci làkk yu wuute. Serigne Cheikhouna Mbacké di membre Rawdu Rayaahin bokk ci ñuy saytu université bu mag bi ci Touba ci complexe Cheikh Ahmadul Khadim. midaadi wa aqlaami liman zaxzaxa al-yamma. Serigne Cheikhouna kon ginnaaw élément boobu mel na ne wax na tuuti ci say jaar-jaar su ko defee kon dañuy daal di dugg rek ci li nga xam ne moo sabab jotaay bi muy téere bi dañuy tàmbalee ci maanaam laaj ci li nga xam ne moo la motivé woon ba nga doon bind xeeti maqaal wala xeeti article yu mel nii ndax bu ñu xoolee biir téere bi dafa mel ne diggante 99 ba 2017 bari na ci ay yëngu yoo xam ne wala ay réaction yu am solo yoo xam ne def nga ko te lépp jëm ci surtout ci wàllu am réew mu baax wala boog citoyen ak taxawaayam bi mu war a am ci am réewam lan moo la poussé woon ci maanaam kii boobu yitte jooju. waaw sëriñ Abdul Xaadir maa ngi lay delloo nuyoo te nuyu mboolem ñi ànd ak noonu waaw loolu de moom day rek lu doon waru garu ku dëkk cim réew day bokk ci waru garam moom itam muy jéem a bokk ci luy jagal réew ma lu koy gën a jagal kon mooy bu fekkee dénkuñ ko lum yor lu ñuy doxale réew ma it xam-xamam ak xalaatam moom mu di ko ca feeñal dañuy doxale réew ma ak lépp lu fay xew daal mu cay feeñal xalaatam lum ci gis rawatina lum jàpp ne war nañ ko jubbanti mu joxe ci xalaatam loolu rek moo nu ciy dugal te ñu jàpp ne itam warugaru kenn ku ne la ku dëkk ci am réew. nga xam ne daanaka comme ni nga ko tuddee la rek contribution la daal. waaw loolu la rek waaw. léegi gis nañ ci téere bi bari na xëy na sujet yoo xam ne abordé nga ko ci waaye dañ ciy jël yenn rek surtout yi nga xam ne mooy dëppoo ak jamono ndax ñu ngi ci jamono élection waaye dama koy tàmbalee ci li nga xam ne ci lañ nekk di ko dund muy murit gi tey jii soo ma doon wax taxawaay bi war a doon taxawaayu murit yi
ci buñ tolloo ci jamono yi muy jamonoy élection rawatina élection législative lan moo war a nekk seen taxawaay dëgg-dëgg. waaw taxawaay bi day dëgg-dëgg mooy taxawaay citoyen lay tàmbalee léegi nag citoyen bu nekk ak la ko ràññee ak ñeneen ña ca des mën naa tax xëy na ñu mën ko jagleel taxawaayu boppam. bu dee murit gi am na waa Tuubaa itam am nañ waa Tuubaa nag moom ci laan daan gën a jëmee sama wax ci wàllu googu waaye lu mën di xew réew daal ku ci bokk te bëgg caa am jeexit mooy sa xalaat feeñ ca doxalinu réew ma. bàyyi fa empreinte rek. waaw loolu moom ci wàllu élection bu jotee da nga war a fexe ba pesé ci ma nga bokk ca te jeexital ci loolu nag duñ bàyyi ba élection jot rek ñu door koo man wax dëgg yàlla wax na yàgg naa ko wax ak waa Touba moom ne leen fa ñu war a tàmbalee mooy fexe ba di bindu ci anam gu jaadu bu ñuy wax ne département Mbacké mooy département bi ëpp ñu fi dëkk ci réew mi waaye fi mu ne bu ñu dee wax ñi bindu ci département bi di wax ñu bind ci yeneen département yoo xam ne Mbacké leen ëpp fopp ñu fi dëkk ñooñu dañ koy ëppale fopp ñu fa bindu boo ñëwee ci dëkku Touba noonu nit ñaa ngi naan Touba am na poids électoral dëgg la waaye nag bi mu waroon a am amu ko ndax nit ñi duñ bindoo ni ñu war a bindoo ci liste yi ci nu ñu koy waxee ci fichier bi duñ bindoo ni ñu war a bindoo ngir mën a voter foofu la ñu war a tàmbalee nag bu fekkee bëgg na ñoom jeexit dañuy bokk ci vote bi bokk yi wu yaatu mooy kon ñu gën a bari di bindu moo jiitu bu jàllee bu vote jotee itam ñu gën a bari di voter waaye lu ci nekk dafa néew ñi bindu néew nañ ñi bindu ko su néewit ña cee voter gën a néewati. kon taxawaayu waa Touba daal xëy na. waaw ci wàllu googu. mooy gën a am solo. waaw te it murit gi itam benn la rek maanaam mépp mbooloo mu bëgg am jeexit daal foofu la ñuy jaar ngir mën a jeexital moom nañ fexe ba ñoom ñu bindu ñëpp bu fekkee mu tàgg ci ñëpp itam ñu ci bari lool ña bindu itam bu vote jotee ñu vote ñëpp wala boog ñu ci bari lool képp ku bëgg am jeexit moom loolu aw yoon la koy mën a amee kon acte bi ci njëkk daal mooy bindu jamono yi ñu war a bindoo bu vote jotee itam ñu vote bu baax a baax la ca des nag mooy ku nekk ku muy voteel moom loolu moom duñ ko mën a wax. waaye ndax amut tànnin wu gën a dëppoog njàngaleem sëñ bi wala dëkk bi. ankay tànnin yi moom bu dee ndax njàngaleem sëñ bi mooy lislaam rek lislaam moom lim digal kii tànn bu tànn jotee mooy ka muy tànn na ca xool ne moo gën ci réew mi rek ci kam xam-xamam moom ak lim jàpp daal mooy digganteem ak yàlla jàpp na ne kii moo gën ci réew mi moo xam ci wàllu guñ mën di tànne bu dee am réew mee tax ñu tànn bu dee dëkk bee tax ñu tànn mu jàpp ne kii moo gën ci dëkk bi wala ñii ñoo gën. ndax kon kooku est-ce que bàyyi xel diine gën te important ci moom ndax ki gën ci réew mi est-ce que mooy ki gën ci diine ji. dana ci bokk xam nga gën gi ay melo yu ne ci moom mooy tax ak i man-man yu ne ci moom melo yi nag lu diine santaan lay doon mu wàllu jikko na doon ku wóor ku jub ndax dañ koy dénk te ku wóor lañu war a dénk loolu jikko yooyu na ne ci moom man-man bi it na ne ci moom mooy la ñuy dénkaane it na am man-manub man koo yor bu doon ci réew mi lañ toll di ko dénkaane wala ñu toll ci dénkaane ab dëkk waaye fi mu ne ñu ngi toll ci ñuy teewal waa réew mi fa ñuy wax pencum ndawi réew mi loolu itam ñañ fa yóbbu moom it dañ gis ci ñoom man-manub mën a teewal nit ñi foofa li nga xam ne mooy liggéeyu kuy teew foofa ñu xam ci moom man-manub mën a def liggéey booba bokk na ci di voter ay loi yu ñu leen andil ak ñoom seen bopp itam di proposer ay loi bokk na ci di saytu liggéeyu gouvernement bi voter budget yooyu yëpp surtout loi lay dugg sax yooyu yëpp daal mooy liggéeyu député kon kuñ fay yóbbu
nañ jàpp ci moom man loola mu man loola te doon ku jub ku wóor muy wàllu jikko ak wàllu man-man ñaar yooyu lañ ci war a xool. léegi suñ ñëwaatee ci ni nga waxoon ci taxawaay bi waa dëkk bi masalan war a am est-ce que kon foofu dafa ñemee sax ñu dugg ci rôle bi nga xam ne moom la média war a jouer est-ce que amuñ jafe-jafe it ci comprendre dëgg-dëgg li ñuy voté lu mu doon ba tax taux bi xaw a néew noonu ndax bari na ñoo xam ne masalan dañuy jàpp ne lii kat loo xam ne la loi la boo xam ne diine tënku ko wala loo xam ne xëy na mbiri politique wala nangam est-ce que amut kon rôle de communication bu war a am bu jugee ci candidat yi waaye bu jugee tamit ci ñuy informer pour ñu comprendre ko. wala sax lu gën a yaatu rek mooy jëm politique ci boppam gisin wuñ ko gisee ak déggin wiñ ci am loolu ci foofu la fa war a tàmbalee mooy gisin wi ñu am ci politique ak déggin wiñ ci am ñu jubbanti ko fa war a tàmbalee man na maa wax ne 1998 ba léegi loolu moom def naa ko sama yitte man di leeral politique mooy lan ak def ko it mooy lan ndax lu baax la wala baaxul ci wàllu diine tax may wax loolu foog naa buñ ci amoon déggin wañ ca war a am mën naa soppi la cee topp lépp. ndax loolu mooy lan taaji dëgg-dëgg. da nga jàpp ne lu baax la. lu baax a baax la sax lu baax a baax la mën a doon lu baax a baax la mën a doon boobee dañ koy delloo rek ci maanaam politique ci boppam rek xaajale politique nag ak anamu politique ñaar yu bokkut la politique ak defin jëmmi politique ci boppam moom mooy rek di saytu li ñëpp bokk di saytu li ñëpp bokk moom loolu lu jaadu la luñ santaana lu war a am la itam mooy mbooloo mu ne war naa am ñu yittewoo loola. mooy dañ naan l'art de gérer la cité. kon mbooloo mu ne war naa am ci seen biir ñu yittewoo nu ñuy saytoo lañ bokk loolu farata la. farata dañuy tuddee fardu kifaaya moom lay doon. mooy kon mënut a ñàkk ñu taxaw ci. faaw am ñu taxawee wet googu. waaw bu amee ñu ca taxaw ci anam gu baax ñëpp wàcc waaye buñ ci taxawul nag ci anam gu baax kenn du wàcc. mooy kenn kon am na ci responsabilité ci wàllu googu kon bu ñu tàmbalee foofu xam ne kon jëmmi politique ci boppam moom lu baax la farata la sax ci maanaam yi ma ko waxee nii ñu xàjjale ko nag ak defin bu baaxul moom ñu bañ ko cee boole waaye defe ko defin bu baax wa it mooy ku cay soobu ci ngir di xëccal mbooloo mi njariñ di leen jañal lor ñaar yooyu rek la mooy di def luy tax njariñ ñëw ci mbooloo mi di def itam luy tax lor bañ a agsi ci mbooloo mi loolu rek moo tënk li war a tax nit ki politique bu ko defee noonu rek lu baax a baax lay doon lu ñu am tuyaaba ju rëy lay doon ndax day jariñ nit ñi te jariñ nit ñi lu rëy la waaw lu rëy la itam sax ci diine lu am tuyaaba ju rëy la luñ santaane la itam. léegi définition bi nga jox politique nii nga xam ne mënees na ko jàppee lu baax waaye est-ce que du ñi ci réticent ñi nga xam ne ci xaw a tayal wala dañ cee dellu ginnaaw li ñuy gis ndax dafa mel ne bu dee li nga wax lu baax la waaye ñun liñ xam ci politicien fii ci Sénégal mel na ne wuute safaanoon ak loolu ndax su boobaa kon lan mooy taxawaayu jullit ñi. mooy defin ma wax defin ñu xaajale jëf ji mbir mi ci boppam ak defin wu ko ñenn ñi def. xam nga fi ne baatu diw politicien la loolu maanaam li tubaab naan lu péjoratif. dëgg la lépp li ko waral mooy xëy na am na defin wuñ yàgg miin woo xam ne moom gënut boobaa la jaadu nag mooy mu am ñeneen nag ñu ñëw dugg ci def ko defin yu jaadu yu baax yu gën loolu moom lu jaatu lay doon boobaa ñi nga xam ne mën nañ caa dugg te buñ ca duggee doxe ca doxin wu baax dañ caa war a dugg boobaa ngir wane ne weneen doxin wu baax mën na cee am ndax loolu moo war a am ndax bu amut bu fekkee gis nañ doxin wu baaxut mu yaatu ci ñëpp seexlu ko génn ci seen loxo kon day des ca loolu rek ca loxol ñooñu lay des rek ñu koy doxalin bu baaxul rek ca lay des te boobaa nag responsabilité la ñuy am. kon ni am na nit ñu baax ñu war a jóg daal kon am taxawaay bu baax a baax ñi nga xam ne mën nañ ko te buñ ca duggee ñoom defe ko defee nu baax
moom day jaadu ci ñoom ñu dugg ci defe ko defee nu baax ndax lu néew dana woon nit ñi ne kon aw defee nu baax mën naa am waaye buñ ko bàyyee ci defee wi ñu jàpp ne baaxut buñ ko ci bàyyee rek kon nit day jàpp ne lii rek mooy politique te fekk loolu politique la waaye du moom rek politique mooy aw defin la waaye du mooy defin yu mën a nekk moom rek. léegi gis nañ ci téere bi benn diggante boo xam ne mel na ne xaw nga ñaawlu lenn ci jëfi yenn média yi loolu lu ko sabab. waaw bu ci aju directement ci média boo am na sax waaw ñaar aju na ci xëy na benn bi moom jamono yooyu la xaw naa yàgg léegi soppiku bu bari am na ci. am na soppiku léegi ci télévision nationale laa ji doon wax booba. wane daal gàcce la noonu laa ko tuddee. la taxoon mooy jamono yooyu loolu foog naa ci 2000 la woon ba ma koy bind jamono yooyu télévision nationale ay journal télévisé bu nga ko daan wone dañuy jël rek ay éléments yoo xam ne da koy jëlee ci chaîne française yi rek. jëlaale commentaire yi. mooy jëlaale gis yinu télé boobee télé ba nam gisee mbir moomu. moom lay jàllalaale nga xam ne ñoom duñ ci def lenn lu dul dem jël teg ko rek di déglu ba mu jeex ñu jël beneen. te loolu lu ko gën a doy waar amut léegi nag soppi bu bari am na ci léegi buñ dee jëlee image feneen it dañ ci def seen commentaire yi bopp jéem a commenté waaw jamono boobu yam meloon ba meloon noonu nag laa doon wax ne loolu gàcce la ndax jaadu dox dëgg yàlla bu fekkee mënoo amal sa bopp mënoo teewe xew-xew ba jëlal ko sa bopp itam nag bu ko keneen jëlee ba nga koy jëlee ci moom it ni nga koy firee moom yaa ko war a firil sa bopp waaye doo topp pirim keneen na ko keneen jàppee na ko keneen di wone te loolu daa bari woon lool ba léegi am na lu ci des sax waaye wàññi ko na ndax ba léegi même bu ñu dee commenté suñ bopp itam du tee na ko ñeneen ñi jàppee lañ koy jàppee waaw ci misaal tubaab ñu luñ tuddee kuñ tuddee terroriste rek. yow it booy wax tuddee ko terroriste. te tegoo ko fenn fu dul ne tubaab ko tuddee rek. te fekk yow yaa war a jàppal sa bopp ne terroriste la doo ko tuddee terroriste waaye fekk tubaab bi tudd na ko rek kon nga ne moom la. loolu du responsabilité ci wàllu média. te loolu nag ba léegi moom mi ngi am. tuddoon naa ci itam ba tey ci média lay dugg ndaxte ba tey ci télévision la woon am na kii bu fi ma sam téléfilm boo xam ne almoodu lañ ko tuddee woon muy dongee lañ ko doon wane daal waaw ci anam gu doy waar na koo xam ne xeetu publicité carte la woon dëgg-dëgg daanaka publicité carte la woon ci anam gu doy waar koo xam ne day mel daal ni ñu ko wanee daal sëriñ daara yi. mooy xale bi doon joué benn jeu boo xam ne jeu hasard la waaw. nga xam daanaka sëriñ daara yi daal ak daara yi daanaka daal amu ci ñu jub amuñ ci. dëgg la. moo wane woon nag ne loolu tam jaaduwut ak lañ fi tudde woon ci ñeent ñooñee quatre vieillards dans le vent xaw ma yooyu yëpp nañ ko wonee wanewuñ ko ci anamu critique rek ndax critique mooy dañ wane lii am na ci société bi lu jaaduwut waaye leneen am na ci waaw waaye anam goo xam day mel ne lii rek am moom ci mbirum sëñ daara yi bu dee fële lii rek am ci biir ilimaan yi loolu la wane ne loolu du aw defin wu. loolu nag mel na ne mi ngi am ba tey de te niñ koy defee léegi sax dafa gën a doy waar. yu mel noonu loolu tam du responsabilité ci wàllu média mooy kuy critiquer da nga koy def ngir tabax mooy ngir ñu ne lii rafetut gënut waaye lii moo gën waaye andi woo li gën te day mel ne kon lii rek a fi am te lii bu fi amee itam leneen am na fi loo xam ne la gën la. critique dëgg nag mooy boo wanee li gënut wane la gën ñu xam ne lii gënut waaye lii moo gën ñu jéem fee jëlee li gën. jërëjëf léegi mel na ne bari na yoo xam ne ñaxtu la wala critique ci biir téere bi waaye gis nañ ne manees naa wax ne xëy na lenn ci sa bëgg-bëgg am na ndax soppi ko am na soppi ko amaat ba ñoo xam ne sax xëy na biñ ñëwee am nañ diggé yuñ def ci misaal. am na fii fooy waxee ci wàllu constitution gi mel noonu su may wax loolu nag par rapport ak état bi fi nekk nii nga xam ne am nañ gis yi ñu am ci réforme ci wàllu àtte yi yow nan nga gisee àtte yi fii ci Sénégal. waaw àtte dafa yaatu moom dafa yaatu àtte yi am loo xam ne ak wàll la wàllu jimmi àtte yi fu ñu koy jëlee tax lu ñu war a réformer la wala ni mu meloon baax na. ankay mënut a ñàkk moom mënut a ñàkk waaye xam bu dee ku jàng lislaam di ko jàngale moom la ca jiitu mooy fi ñu jëlee àtte ci boppam fi ñu jëlee àtte yi moom ab jullit fi mu war a jëlee àtteem mooy fi li yàlla tëral fa la ko war a jëlee loolu nag amut Sénégal amut
ci réew yu bare bare ci réew jullit ñi atte yi dañ ko jële feneen fudul yàlla tëral ba ci am Sénégal mooy lu jiitu loo xam ne moom ab jullit du ko dëgëral bu xam du ko dëgëral waaye loolu du responsabilité kenn ak ñaar ak ñett ak ab dëkk ak yu mel noonu waaye responsabilité waa réew mépp la bu fekkee amut ñëpp ci am da ngay proposé ñu soppi ko def ko àttey lislaam wala waaw xam nga loolu damay wax ne li war a am la waaye na muy amee mooy nit ña koy dem ba bëggal ko seen bopp loolu nag liggéey bu ñuy def ba àgg ca la kon loolu moom damay wax li gën a sori te mooy àtte di jóge ci li yàlla tëral loolu mooy li jaadu moom mooy li ab jullit war a bëgg mooy li ab jullit mooy li war a neex ab jullit waaye du moom moo koy defal boppam wala moo ñaar ak ñett ak ab dëkk ak yu mel noonu waaye réew mépp ay ànd bëggandoo ko defe ko noona li fekk loolu amul nag li fi nekk ci la ñuy jàpp nag di seet nu mu tanee ndax boo tane rek ay mën nekk. kon su boobaa jullit ñi am nañu maanaam sañ-sañu wala droit àttewoo ci li fi nekk am nañ autorisation bi nga xam ne amuñ liñ bëgg li nga wax nii waaye àtte yi fi nekk kon su boobaa jullit ñi mën nañ. waaw liñ sañut mooy jàpp ni moo war a wéy. waaw dañ koy jàppee ku lor xëy na kon. waaw kay ginnaaw mi ngi fi moom moo fi ne waaye nag waruñoo jàpp ne moo fi war a ne buñ ko jàpput nag mooy war nañuy dox kon ngir jëm ci àgg ci di àttewoo lu yàlla tëral li fekk àgguñ ci moom am na responsabilité ndax ndigal lu yàlla digle la nu bokk xët li ñu waxe woon ci ginnaaw jëmmi politique ci boppam farata la yoo xam ne mbooloo mépp la war waaye bu ko ci amee ñu ci taxaw ñëpp wàcc lii itam noonu la bu amoon ñu taxaw ba loolu am ñëpp wàcc waaye li fekk amul nag wàccaguñ ku ci defagut lam ci la cay wàllam daal ak lam ca man moom wàccut kon loolu mooy li gën a rëy moom loo xam ne àggaguñ ca lii fi nekk nii nag nga xam moo fi nekk moom it teew daañ ci am ay gisin yoo xam ne daañ ci jàpp ne ginnaaw suñ man foofu la tollagun du tey ñu gis ci ay yuñ jàpp ne wala suñ ko gën a rafetal wala suñ ko gën a kii bokk na ci yi nga xam ne am na ci lu ñëw fii xaw naa yàgg mooy ci misaal dañuy wax naan àtte ci tur waa réew mi lañ koy defee ci tur te leen au nom du peuple la ñuy àtte. tur réew mi maanaam lu dëppook seen réalité xëy na. waaw maanaam ci seen tur day mel ne waa réew mi war a àtte ñii àtte ci seen tur lañ ko defee ñoom lañ ko defal daal di wax ne àtte itam dañ koy def ci teewaayu nit ñi ci seen teewaay yooyu ay yu ñuy wax la moom ci daanaka réew yépp dañ naan àtte bi daa war a doon leen ñuy teewe ñaareel ba ci tuuru nit ñi lañ koy defee te Sénégal li ñu tëral nag fi mu ne ñiy àtte ay tubaab la ñuy wax ñiy àtte ay tubaab la ñuy wax buñ demee ba caaxaan jax dëgg des li leen caaxaan jax dëgg des tubaab la ñuy wax mooy buñ demee ba avocat yi maanaam ñi tuumaale bu ñuy wax lañ tuumaal ka ñuy àtte tubaab lañ koy wax ñee layal kañ tuumaal tubaab lañ koy wax buñ noppee bu àtte bi ñëwee ñey àtte tubaab lañ koy wax te nee nañ nit ñi teew dañuy seere àtte bi te xamuñ li ñuy wax ndax loolu ko mën naa seere nee nañ àtte bi nit ñi ci seen turu nit ñi lañ koy defee turu ki ngay àttee nag bu fekkee xamut li ngay wax ndax loolu dëgg la kon loolu am na ci kii boo xam ne bokk andi naa ko ci wane ne di waxi tubaab ci àtte yi dëppwut ak liñ ne turu nit ci tur nit ñi la ñuy àtte dëppwut ak liñ ne àtte nit ñi dañ koy fekkee di ko teewe loolu ndax du law ba gën a yaatu sax ci daanaka institution yu bari. waaw mooy jëmmi làkk ci boppam rek di wax làkku nit ñi xamul daal xel ci bopp na ko nanguwut xel ci boppam nanguwu ko xel moo nanguwut moom nga wax aw làkk wu ñu ëpp ci nit ñi xamut ba noppi ne nit ñi ngay waxal ba noppi di wax làkk koo xam ñëpp ñoom xamuñ ko loolu moom ci wàllu gu mën di doon rek du lu xel nangu. par rapport ak àtte yooyu ak doxalin woowu xam nañu ci réewum laïcité lañ nekk am na ñeneen i façon àtteek yëf te ni nga ko waxee mel na ne it li war a doon yittey jullit bi mu jàppandi ci waaye nag di jëf luy tax mu soppi ko su boobaa lan moo ci war a nekk rôlub ñooñ diine. waaw ñooñ diine ñoo ci war a jiitu moom
ndax la jiitu rek mooy ñoo war a xamal nit ñi ne lii du lu war a wéy, ñoo war a xamal nit ñi li war a am mooy nàngam, li war a am mooy lii, kon lii fi nekk du lu waroon a am moo fi nekk nag dañ ciy jàppeeli, waaye war nañu jéem a dox nag ba li war a am am. kon na àddina jépp noonu la, lépp lu wartu am rek bu amee war nañoo xam li war a am, war nañoo dox itam ngir jëm ci li war a am, ngir jëm ci li war a am am. loolu ñi jàngale diine ñoo ci war a jiitu, ndax ñoo ko war a xamal nit ñi ba noppi. léegi nag bu loolu amul nag ñi jàngale leneen ñoom ñooy ñëw di gën a ragalloo nit ñi àttey yàlla tëral, di leen ko ñaawal ci seeni bët, di leen ko ragalloo, gàttal ko lool ndax buñ ne àttewoo ci charia rek dañ koy daal di yemale ci ay ku sàcc ñu dagg loxoom, ku nangam ñu naan ku nangam ñu te gën naa yaatu loolu fop loolu nag warugaru ñuy jàngale diine la nag ñu leerale nit ñi ne mbir mi demewut noonu, ñu xam ni mu demee dëgg xam lii fi nekk itam buñ ci bëggee jógee ba li fi war a nekk fi fu ñuy jaar it lu mu gudd mooy mujj ga daal na doon loo xam nit ñee koy bëggal seen bopp, ñoo koy tànnal seen bopp, ñoo koy bëggal seen bopp. loolu ci njàngale mooy njàngale mii may bëgg wax nii rek ñu xam le ne àttewoo li yàlla digle yàlla da koo digle kon farata la ñu yàlla diglee julli, xam nga julli kenn du wax naan ndax mën nañ ko def ak mën nañ ko bañ a def. weeru koor kenn du fi nekk naan ndax sañ nañ ko def ak sañ nañ ko bañ a def. aji màkka ku saati daje ci moom yooyu yëpp yu yàlla farataal la, lii itam da ko farataale noonu, kon du lu ñuy wax naan ndax war nañ koo def ak waruñ koo def. kon ñu xamal nit ñi loolu, xamal leen dëgg-dëgg mooy lan it àttewal yàlla digle mooy lan, li ci dugg lépp ñu leen koy leeralal, xamal ne la ci jiitu mooy nit ki ci jëmmi boppam da koy tàmbalee di doon koy wax dëgg, di doon ku wóor koo xam ne du wor, di doon ku yiw, di doon yooyu yëpp, di doon kuy dimbale kum tane, yooyu yëpp ci lay tàmbalee. àgg ci nag ki def luñ tere nag bañ ko war koo teg ay daan, loolu da caa bokk na ci bañ di jëflante ci riba nga xam te daane économie léegi ñi dut ay julli sax dem nañ ba xam loolu. yooyu yëpp ci àtte wala yàlla digle la, di wax dëgg, di dimbale koo tane, doon ku wóor ku dul wor, doon ku dul naxe, doon ku yiw, doon ku dul noggatu nit ñi. yooyu yëpp ci àtte wala yàlla digle la bokk, ndax nit da koy tàmbalee ci boppam. door a àgg nag ci ku def lu ñuy tere lañ koy teg moom itam ñu wax ko, waaye buñ leeralut loolu nag bu ñu waxee àtte wala yàlla digle rek foofu rek lañu daal di jamal jubali yenn yi yàlla tere te teg ci ay daan, foofu rek la ñuy jubali wane ko tam anam goo xam ne day doon loo xam ne du rafet. waaw dañ koy ñaawal daal, mel nañu lu ñàkk yërmande la, mel na lu jamono weesu la, mel na yu mel noonu. léegi nag fi ñu tàmbalee mooy fexe ba dindi loolu ci xeli nit ñi, bu ñu demee ba dindi ko ci ba loolu denc ñu xam ne lu ñu war a def la te liñ ci bëgg a taqal newu ci, boobaa ngir ñu bëggal ko seen bopp day yomb. waaye bu yi amul nag duñ ko mën a bëggal seen bopp, ndax am na fi ñeneen ñoo xam dañ leen koy bañloo, dañ leen koy ragalloo. bu fekkee amul ñu leen koy ñemeloo nag te di leen koy xamal bañ xam ne mooy lii dëgg-dëgg ba mën koo ñeme mën koo bëgg, bu loolu amul duñ mën a àgg ci di ko bëgg. macha allah kon day mel ne fi mu ne présentation bi ñu am ci buñ ne àttewoo diine rek lu ci bari lii mooy ragalloo nit ñi. àttewoo diine fu ñu ko tuddee rek sàcc dagg loxo la ñuy njëkk xalaat ku njaalo ñu nangam xeeti mel noonu. te mel na ne it li nga wax léegi mooy demee xelum jàmbur it léegi la da ciy am, ndax day am ñoo xam ne dafa am ñu leen influence ñoo xam ne dafa am ñoom nuñ gisee lislaam, du sax lislaam waaye seen digganteeg diine moo ñagas ba nga xam ne daanaka lépp lu ñuy jàllale rek. kon li ba ciy teg rek kon mel na ne loolu gën naa dëgëral kon li nga waxoon ci nit ñu baax ñi wala sax nit yi diine yi ñu sóobu ci mbirum politique kon. waaye kon xëy na kon seen politique dafa war a doon lii, dafa war a doon kon luy dëgëral sha'airul islam yi xëy na, wala ñoom nan lañ ko war a defee.
da ciy bokk. da ciy bokk xam nga liñ digalub jullit moom mooy nay doon koo xam ne daal li ma ko waxee léegi day xëcc njariñ di jañ lor day xëcc njariñ di jañ lor am na njariñ lu gën a mag nag loo xam ne xëy na mën a koo xëcc tey rek mu ñëw kon doo yemale sa lépp ci njariñ lu mag loolu nga xam ne mënut a ñëwandoo lépp tey da nga ciy jéem a xëcc la nga ca mën a xëcc waaye yeneen njariñ yi nga xam ne àgguñ foofa itam nga jéem cee def liñ ci mën a def kon mooy lee dana bokk seen liggéey waaye du ca yem ak it dana ci am ñoo xam ne seen liggéey foofu lay jëm am ñu seen liggéey jëm ci leneen ndax soobu ci politique du ne ñëpp a ko man waaye ña ko man ñoo koy def ña ko mënul nag te man di leeralal moom leeralal gii ma wax nii lan mooy àttewoo li yàlla bëgg mooy lan dëgg-dëgg ak la ci aju lépp ña mën a leeral loola di ko leeral ña mën a sóobu ci politique di sóobu ci politique waaye di tënku nag ci li ñu war a tënku mooy dugg ca ngir njariñul nit ñi buñ cee dugg du tax ñu wax lu ñu war a wax du tax ñu def lu ñu war a def yu mel noonu ña man loola nekk ca loola ñoom ñi ngi wane ñoom itam kon ne politique neneen mën naa am te bu amee njariñu nit ñi lay doon ndax foog naa nit ñi ñiñ dénk seen mbir doon ñu wóor doon ñu jub moo gën ñu koy dénk ñu wóor ñu jubut. kon ndax jàpp nga ne Touba ni ñuy politiquer dëppoo nag ni ñu war a politiquer ndax gis nañ ne at yi weesu moom mbirum politique am na fi doole lool. waaw Touba ni ñuy politiquer neexut a wax ndax du nen xëy na du nen rek du genn anam rek la ñëpp yi politiquer waaye ndax ni ma ko waxee moom daal anam yi daal bu leeree rek kenn ku ne moom en tout cas ki bëgg a def politique bu baax moom day tënku ci anam ku baax gi bu bëggee àtte ñi politique it day xool kenn ku ne na muy politique fan la dugg bu dee koo xam ne moom ci njariñu nit ñi la nekk te it politique ba du tax muy sosal nit du tax muy tuumaal nit du tax muy yàq deru nit du tax muy def yooyu yëpp kooka dañuy jàpp ne kon na muy politique baax na waaye koo xam nag ma ngay def yooyee ngir rek lu ko may lam bëgg dañu xam ne politique baaxut waaw foog naa foofu la bu ko defee nag doo ci mën a atteindoo benn dëkk ne dëkk bi nii la ñuy politique baax na wala nii la ñuy politique baaxut. waaw man de fi jàpp naa ni ñuy politique mooy politique bi am ci réew mi rek day am candidat boo xam ne kii day ànd ak kii ànd ak te boo xoolee mel na ne at yi moom gën naa agité sax ba àgg ci daanaka jur ak noonoo ci ñi faral kii ak ñi faral kii ak ñi faral kii. waaw loolu moom yàgg na ci réew mi sax dëgg la moom ak ci fépp itam maanaam fi mu ne Touba amul particularité ci wàllu politique par rapport ak ci réew mi laa bëgg a wax daal. xam nga ko mooy d'accord nga jublu ko waaw jublu gi amut mooy daa am ñuy dox ngir loolu am daa am ñuy dox ngir loolu am wala daa am lu ñu tëral ngir loolu am bu doon am na lu ñu tëral ngir waa Touba mën a bokk nuñ gisee politique kon nuñ gisee politique dina mën a am waaye loolu amut bu amoon ñuy dox ngir loola am itam loola mën a am waaye loolu amagut loolu nag jaatu na waxuma waa Touba waaye waa Sénégal ci boppam dañu war a fexe bañ gisee politique gisee nu rafet di ci doxe nu rafet itam lu baax lu nekk nag jaatu na Touba ñoom jiitu ci jaatu nañ jiitu wala boog duñ leen ca jiitu daal lu baax lu ne waru ñoo nangu ñu jiitu leen ci sàkkan Touba nag ñu cay bañ a bokk. gis nañ ci téere bi nga proposé ci mel na ne jëfandikoo làkk wolof loolu ci enseignement bi kese nga ci jublu wala da ngaa bëgg mu doon làkk national wala bon mu nekk langue bi ñu utiliser ci lépp. waaw bu dee li ñëw ci téere bii moom ci enseignement bi la ndax jamono yi ma koy bind la ko waraloon la mooy jëm assise de l'éducation yi mu fi defoon ci biir assise yi ci laa bind woon kii bi ndax dama bokkoon ci ay commission bokkoon naa ci ñaari commission benn ci ñaari commission yi nag benn ba mooy orientation vision xaw ma lañu ko tudde woonati booba ci lañ doon waxtaane jëfandikoo làkki réew mi ci njàng mi ci laa biñ ko waxtaanee ci biir commission ba bañ ca jógee nag laa ko
def article itam publié waale ko ci réseaux sociaux yi ak ci kii nga xam ne kon moom looloo ko taxoon a jóg waaye yitte jee moom moo jiitu maanaam yitte yi la ñuy tudde langue officielle doon làkk wu dul tubaab moom ci Sénégal loolu moo jiitu moom ba ma ci njëkkee bind at mi may def bac ci laa ci njëkk bind 1987 bind ci waxtaane kook étudiants yi itam booba ñu ngi Égypte nga xam ne kon moom du yàgg na maa yitteel wane ne làkk wu ñuy tudde làkk officiel woo xam ne ñi ko mën ci réew mi nga xam ne buñ ko waxee ñu xam ko matuñ 20% te ñooña bañu lañ ca xamagus ne bañ ko laata xam dañ koo jàng dañoo dem ci école jàng ko loolu du làkk wu mën a doon làkk officiel wu am njariñ làkk officiel wu am njariñ mooy làkk woo xam ne ñu ëpp ci waa réew mi mën nañ ko buñ ko waxee ñu xam ko mën nañ ko wax itam te xam gañ ko xamit demuñ ci école ngir xam ko waaye dañoo dund nii di dund di ko xam nga xam ne boobu man ba ma koy bind 87 dama bind nattuwaay yi daal yi ma jàpp ne moo war a ne ci làkk war a nekk làkk officiel te mooy na doon loo xam ne ñi ëpp ci réew mi dañ koy xam te xam nga it aju wut ci jàng ko ci école waaye dañ koy man ñi ci dund gi lañ koy jànge daal ma ne woon nag làkk yi ci àddina sépp lañ war a xool bu ci amee làkk wu mel noonu ci Sénégal moo war a doon langue officielle bu Sénégal. pas forcément wolof rek lay doon. waaw waaye maanaam buñ ko xoolee. wolof moo ko fi doon xëy na bu doon séeréer moo gën a kii it. bu amoon mu doon loola. bu doon français mu doon ko waaye français doon ko wax dëgg yàlla ñëpp ci réew mi dégguñ ko ñi ko dégg ko si ne am njàng lañ ko moo tax ñu dégg ko waaye wolof ci Sénégal moo fi làkk wu mel noonu boo xam ne ñi ëpp ci waa réew mi mën nañ ko. boo ko waxee ñu xam ko mën nañ ko wax ñoom itam te man nga it aju wut ci jàng ko ci école waaye dañ ko jëlee ci dund gi rek dëgg làkk wu mel noonu mu war a nekk làkk officiel li ñuy tudd langue officielle loolu moom 87 laa ko njëkk a bind loolu yàgg na kon moo jiitu ci wàllu di ko jàngee nag moom ndax loola muy ëmbaale lii buñ na ba mu nekk langue officielle moom kon moom la ñuy jàngee itam ci la ñuy jàng fii nag moom ci biir assises yi moom man dama ne duñ yam ci ndax ñu bari Sénégal bu ñu wax dañ naan dugal làkki réew mi dugal ko di ko jàng déedéet dañ cee war a jànge ci ndax dëgg te loolu ñu bari nangu nañ ko de ñu bari nangu nañ ne moom jàngee làkk wu dul sa làkk maternel xëy na wala làkk wi nga dégg làkk jàngi weneen làkk gàllankoor lay doon lool ci nit ki néew na réew mu mën a jëm kanam dëgg tey jànge làkk jàmbur koo xam du daw làkkam donte bu jóge woon feneen te mujj na doon saw làkk yow mujj nga ko moom ndax mujj na ñëpp ci réew mi dégg nañ ko te dégg aju wut ci ñu di ko jàng ci école door koo xam làkk bu mel noonu rek saw làkk la boo xam ne ñëpp ci réew mi dégg nañ ko te déggee tamit aju wut ci ñu jànge ko ci kii nga xam ne lu ñu proposé woon noonu mooy wolof ñu def ko làkk bi ñuy jàngee ci réew mi du tee Sénégal ni ñu bindoo am na béréb yoo xam ne wolof tasaaroo fa noonu yeneen làkk gën nañ ko tasaaroo mën nañ koy jàng ci béréb yooyu am na réew yu ko doxal réew yu doxal lu mel noonu am na ñu ko doxal noo xam ne ci tàmbali bi béréb yi nga xam ne am na làkk wu fa not ñu ko fay jànge luñ gën di yéeg nag di gën a bokk làkk wu ñuy jànge te mooy yu gën a yaatu ci réew mépp làkki jàmbur yi nag ñu di ko jàng ngir aajowoo ko rek ñu di ko jàng di jàng làkk yi waaye duñ ko jànge suñuy làkk di jàng làkk yi ci des nag ngir aajo duñ ca am boobaa nag làkki jàmbur yi français mën na cee jiitu ci Sénégal ndax am na lu ñu xasoon séq ba noppi waaw ak lu mel ne arab moom itam nga xam ne am na lu ñu séqoon ba noppi yeneen yi itam luñ ci aajoo lu nekk rek jàng ca
lu tolloog aajo jën ci am. jërëjëf Serigne Cheikhouna kon xam naa bala ñoo eggale ñu daal di jël benn élément boo xam ne sunu mbokk taalibe Serigne Cheikh Fall Gueye nekk fee ca Paris nga xam ne moom liir na livre bi su ko defee mu indil ñu ci moom tamit ay gisinam ak ni nga xam ne noonu la jàppee téere bi njariñ li nga xam ne moom la am. midaadi wa aqlaami liman zaxzaxa al-yamma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je vais vous parler un peu de l'ouvrage de Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud, un ouvrage intitulé Contribution d'un citoyen au débat démocratique. C'est une compilation d'articles qu'il a rédigé de 1999 à 2017. Les thèmes abordés dans cet ouvrage sont riches et denses. Il parle de politique, il parle de l'administration, il parle du problème des transports, des bouchons à Dakar, de la condition de vie de ses concitoyens et du problème aussi des enseignants. Il est enseignant, normal qu'il plaide un peu la cause de ses collègues. Et dans cet ouvrage aussi, c'est des lettres ouvertes adressées au président, au ministère. Et dans cet ouvrage également, il anticipe certains problèmes qui ne sont pas encore résolus. Mais je pense que le gouvernement actuel peut s'approprier ces questions et essayer d'apporter des réponses. Par exemple, le problème de la digitalisation des documents civils, il en a parlé bien avant, et d'autres documents administratifs importants. Et il dit aussi ce qu'il pense de l'Assemblée nationale, comment il doit être représentatif et pour qu'elle puisse gagner sa dignité et sa raison d'être, comment cette Assemblée doit être constituée et quel doit être son rôle. Est-ce que ça doit être un rôle de chamaillerie ou bien ça doit être un rôle où le débat est posé, où on parle d'idées et de progression pour le développement de notre pays. En somme, c'est un ouvrage que j'invite tous les lecteurs à se l'approprier et nous encourageons Serigne Cheikhouna dans cette lancée. Et c'est un plaisir de le lire, c'est aussi un plaisir de l'écouter et nous espérons qu'il nous produira d'autres ouvrages. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. midaadi wa aqlaami liman zaxzaxa al-yamma. waaw kay jërëjëf Serigne Cheikh Fall kon ñu daal di ñëwaat ci sunu citoyen bi Serigne Cheikhouna di ko sant bu baax ci xam-xam yu am solo yi nga xam ne moom la fi indi kon Serigne bi boo ñu daal di ñëwaat ci waxtaan wi eggale ci tomb yu mujj yi fi may kiyee nag mooy ku ne xam na ne léegi ni ma la ko waxee léegi mel na ne lenn ci sa bëgg-bëgg xëy na bu lépp amul it ak coppi ko am na rawatina nag ku ne xam na ne ñu ngi ci gouvernement bu bees boo xam ne day soog a tàmbale ñooñu boo leen doon nattale tey mel na ne def nañ fi lu jege juróom-ñaari weer wala lu ko ëpp tuuti wan giseen nga am ci seenu njalbeen ndax dal na sam xel wala am ci position teel na wala lan ngay séentu ñoom ëllëg. waaw xam naa ñu sant sëñ Cheikh Fall Gueye moom rek ci leeral yooyu nga xam ne dina ko ci téere bi. waaw Sénégal ak soppi nañ ñi jiite réew mi boobaak léegi war naa mat ay weer juróom-ñaari weer wala xëy na lu topp tuuti léegi nag ndax àggagun nañ ci man leen a àtte wala déet man leen a àtte moom àtte leen mooy ne jag nañ wala jaguñ loolu moom xëy na teel na ci koo xam ne juróomi at lañ ko dénk réew mi moo amagul juróom-ñaari weer xëy na teel na ci àtte ko moom ne jag na wala jagut am na ñu naan cin bu naree neex bu baxee xeeñ loolu dëgg la waaye ba tey dañuy laaj ndax baxagun na ndax baxagun na am na ndax ci loo xam ne juróomi at la war a am ngir ñor ndax bu amee juróom-ñaari weer baxagun na am na opposition de te ñu ngi wax ñoom it ci seen wet léegi yu mel noonu laa jiital leneen liit mooy jàng itam munta ñàkk jàng mooy kuñ xëy jox ko aw sas woo xam ne mosu caa tàggatu tàmbali bi am njàng lay mën a doon am njàng mënu caa ñàkk yooyu yëpp ku ko boole nag kon mooy
àtte leen daal jàpp naa ne teel na jàpp naa ne teel na àtte leen jàpp naa ne. kon daal dañ leen war a muñal nga jàpp ba ci kanam. benn diir bi yàggagut ñaareel bi am njàng mënta ñàkk bokkuñu ak ñoo xam ne dañ caa nekkoon responsabilité amoon na ci responsabilité yoo xam ne du jiite réew mi waaye nag bokkoon nañ ci ñi jiite réew mi waaw bu ñu leen yéenee jiite réew mi tey fekk na am na lu ñu ci xamoon loo xam ne lañ cay yokk xëy na du baree noonu kon seenum njàng du yàggee noonu waaye koo xam ne nag amoo ci woon lenn ñu xëy lépp ñu teg ko sa loxo moom mënoo ñàkk am diir boo xam ne da nga ciy jàng diir bi ngay jàngee nag la ngay def mën naa bañ a dëppoo ak ni ko nit ñi bëggee waaye dañuy xam ne kuy jàng la niñ ko xamee ci nit kuy door a gane àddina fa muy àgg mooy dox ak ñaari tànkam waaye du càgganu bu fa àggul rek dañ naan kii daa mënut doxut daa jotagut ci moom mënut a ñàkk a jàng dox booba mi maa dox yu mel noonu foog naa ne jar na ci bàyyi xel. Sénégal yi daal ñu bàyyi xel ne dañ leen a war a muñal. man gunge leen tamit xam ne dañuy jàng jàppale leen tam nag loolu waxoon naa ko ca njëlbeen ga waxoon naa ne fal nañ ñu bees te daa mel ne jamono jooju réew mi ñoo soxla woon a soppi bu réew mi soxlaa soppi ba soppi googu am nag réew mi itam ñoo war a jàppale ñooña bala ñuy séntu ñoo mën a am loolu lu jaadu la itam te naka jekk kuñ jiite itam waru garam la mu jàppale ki ko jiite yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na xadis bi mu wax na ad diinu nasiha diine daal laabiire la mën na si ko firé noonu mën na si ko firé nen wala diine daal jàppale la ak jàppale goo xam ne danga koy sellal ñu ne ko kan lañu jàppale mu ne yàlla ak ab téeréem ak yonentam ak njiiti jullit ñi ak jullit ñëpp kon njiitul jullit ñam jiite dañ ko war a jàppale ga nag bokk na ci di ko laabiire bokk na ci itam lu muy digle tam jaadu ñu ciy tënku lu muy tere te tere ga jaadu itam ñu koy moytu loolu bokk na ci jàppale ko dañ di wax ne sëñ Modou Moustapha foog na mas naa am lu mu wax loo xam ne lu mu bëgg nit ñi mel ni la daal am koo xam day mel ne daa jàpp ne loolu jafe na daal mu ne ko yow dimbalee ma sa bopp rek mooy yow fexeel ba mel ni rek yow ni ma bëgg nit ñi mel ni yow fexeel ba mel ni kon da nga ma ci jàppale ma ci sa bopp loolu am solo la mooy njaboot ki ñu jiite daa war jàppale ki ko jiite jàppale ga nag bokk na ci lu muy digle tamit lu jaadu mu nekk ca lu muy tere te tere ga jaadu itam mu moytu ko lu mu xamut tam xam ko moom mu xamal ko ci lu baax lu mu xamut ba defu ko mu xamal ko ab safaan bu mu xamul ba nekk ca mu xamal ko ba mën caa génn loolu mooy laabiire goo xam ne ki ñu jiite ameel na ko ka ko jiite loolu lépp lu ñu war suñu diggante ñi ñu jiite lañ rawate nag bi ñu doonee ñoo xam ne moom dañoo toll ci njàng ndax yëf yi nekkut loo xam ne amoon nañ ci ay jaar-jaar yoo xam daal leen ci dimbale. bu fekkee jàppale googu dafa war ndax kon ñëpp dañuy toog rek xëy na di jàppale ñenn ji di seetaan wala di xaar su boobaa kon ndax opposition dana amati rôle. ok lii ma wax léegi ne boo amee lu baax lu mu xamul ba defu ko ñu xamal ko loolu moo war rôle opposition bu amee lu muy def lu baaxut ñu xamal ko ngir mu bàyyi ko loolu mooy rôle opposition xam nga opposition man baat bi sax duma ko wax dëgg bëgguma ñu di ko wax daal ndax bu ñu ko jëfandikoo day mel ne yow diingat rek mooy sa warugar maanaam ndax opposé mooy loo xam du ngeen bokk fi ngeen jëm te dëgg-dëgg du ne noonu la war a demee waaw réew mi la léegi nag kii lañ jiital waaye yow moo tax ñu bari ñoo xam ne dañ naan démb dañoo bokkutoon fu ñu féete tey ñu ne dañuy ñëw fekk si ko ngir jàppale ko déedéet du jàpp ma nañ ko jàppale te duñ ko fekk si yow nga toog fa nga toog di seet la muy def lu jaaduwul nga di ko wane di ko jubbanti loolu jàppale la kon ñëw opposition ci boppam bu amee na mu war a amee ak jàppale la ndax mooy ki jiite di def loo jàpp ne baaxut
nga di ko fésal di wane ne lii moo baax loolu ak jàppale la ndax lii waru garam moom mooy loo wane ne lii baaxut lee moo baax te mu xool ko gis ne li nga wax noonu la mu fekk si la boobaa yow yaa ngi koy jàppale ndax yaa ngi jubbanti aw doxinam kon opposition bu amee na mu war a amee jàppale la kon nit ñi nga xam ne dañ naan nekku ñu opposant te ñoo bëgg jàppale ñooñu aw lay la rek waaye wax dëgg yàlla tegul fenn jàppale moom du caaginu mooy nga ñëw ànd ak moom ci lépp lu muy def loolu du jàppale loolu laa bëgg wax mooy transhumance luy xew léegi màng dañuy màng ñuy màng moom meneen mbir la waaye jàppale moom du caaginu ñëw fekk si ko lépp lu mu ne nga ànd caag moom mooy ak jàppale loolu mën naa bañ a doon sax jàppale dëgg-dëgg ndax boobaa mën naa am mu ne ci loo jàpp ne jubut te teewut nga ànd caag moom te loolu jaaduwut lu gënut nga jàpp ne gënut ba noppi nee nga da nga farag moom tax nga ànd caag moom loolu jaaduwut kon warugar bi ma wax léegi ne warugaru ñi jiite la ñooñu ñi ni tudde opposition ci lañ dugg ndax dëgg seen liggéey moo war a doon ki jiite di def luñ jàpp ne ñoom gënut ñu fésal ko te wane liñ jàpp ne moo gën loolu ak jàppale la te seen warugar la kon bu ñu waxee loolu du firi ne opposition warta am daa war a am waaye day amee noonu nag waaye du ne mooy loo xam ne itam lu mu def rek nga ñaawal ko lu mu def rek nga diingat ko nga xam doo ci xalaat dara lu dul yow daal doo ànd ak moom benn yoon loolu jaaduwut ànd goo xam ne itam da nga ànd ak moom ci lépp itam jaaduwut lu jaadu dëgg-dëgg mooy ànd boo xam ne da ngay xool li muy def loo ci jàpp ne noonu la nga ànd ci ak moom loo ci jàpp ne am na lu ko gën nga woon ko la nga jàpp ne moo ci gën. assemblée bi nan nga ko gisee ndax jàpp nga ne ñi nekk parti au pouvoir dafa war a wéy ci jàppale gi ñu jox leen ko wala dañ ko war a jox opposition baat bi ngay bañ bokk. assemblée moom dama ci am beneen xalaat boo xam ne mi ngi ci téere bi sax nag ci mooy ni ñuy tànn député yi tànn yu ni ci boppam moom laa jàpp ne maanduwut muy liste tànn ay député ci liste ak départemental maanduwut lu tax maanduwut mooy ci misaal département Mbacké juróomi député ñooy fara jóge waaye juróom yooyu ci benn liste la ñuy jóge benn liste nga xam ne man bu ma bëggee bokk ci vote bi benn liste lay tànn boo xam ne ñëpp lay tànnandoo maam bàyyandoo ñëpp liste bu ne damay tànnandoo ñëpp maam bàyyandoo ñëpp xam nga kii nañ ma nee nañ ma liste bii kat juróoma ci ne mën naa am kenn rek la ci doy waaye nag mën a tànn kenn kooku rek te àndut ak ñeent ñi la doyut loolu du ak maandu kon tànn loo nañ ma ñoo xam ne dëgg-dëgg. amaana ñi ca ànd am na koo xam ne sax àndoog moom tànn ma leen waaw dëgg-dëgg moo tax li maandu woon ci tànn député moom mooy kenn rek la ñuy tànn te lu yomb la ñu àddina si ñu ngi koy def ci àddina sépp daanaka mooy bu ñu nee Mbàkke juróomi député ñoo fi jóge boobaa dañuy xaaj département bi juróomi xaaj bu ne ñu fay tànn kenn rek ci misaal bu ñu newoon fii nii Daaru Salaam Ndaam Daaru Mannaan yooyu yëpp benn xaaj la ci département boo xam dañu fay tànn benn député boobaa ñi bëgg a nekk député teewal fa xaaj bii dañuy ñëw doon ay candidat kenn rek lañ ci tànn man bu ñëwee kenn rek lay tànn électeur bu nekk kenn lay tànn kooku bu génnee dañ naan kii moom lañ tànne foofu ndax ku ko tànn ku nekk moom ci coobaram la ko tànne waaye boo def liste nag boo xam ne juróom lañ du caagino ñi fi nekk ñëpp. ñoo mën a remplir xëy na yow. ñoo ma jubu man waaw waaye xëy na kenn ma ci jubu waaye mun maa ñàkk a yóbbaale ña ca des te loolu lu maan dëgg-dëgg moo tax moom jëmmi kii bi ci boppam te loolu ay yoon sax bind naa ko ci ay yoon ndax bind naa ko lu jiitu ñuy wax affaire réforme ñoom Abdoulaye di ñëwee rek par exemple bi mu nekkee bi mu ñëwee rek bind naa leen loolu den ko wax biñ demee ba sant dem si yàlla si Ahmad Mokhtar Mbow ci CNR yi bind naa leen den ci wax loolu ginnaaw bi Abdoulaye Daouda Diallo ubbiwaat na fi ab dialogue bind naa leen den wax loolu ci tànneen wi ci boppam li ñuy tuddee mode de scrutin bi ci boppam
li ñuy wax uninominal moo gën moo maandu daal sax dëgg-dëgg waaye liste moom maanduwut lu man di xew nag ginnaaw liste la boo ko seetloo dëgg-dëgg sax liste bi sax liste la waaye dëgg-dëgg daanaka du ne liste bi sax la ñuy voteel dëgg-dëgg bu ñu ko seetloo waaye ña présenté liste bi la ñuy voteel liste départementale bi ñi ko présenté dëgg-dëgg ñoom la ñuy voteel nga xam ne yow mi nga xam ne dag ne ñu nekk au pouvoir nga bëgg a dëgëral seen liste ngay voteel doo xool ñu ca nekk ku ne ñoom la bëgg a néewal doole it da leen fay bàyyi seet ñeneen waaye du xool ñu ne ci ñoom sax ba xam doy nañ comme doyuñ. waaye loolu du tee nga voté ndax loolu lii moo fi nekk. waaw mooy loolu mooy li ma wax nii mooy ne lii moo fi nekk waaye dëgg-dëgg maanduwut li fi nekk nag nit ñi noonu lañ ciy doxee kon dañ naan ñoom dañoo bëgg a dëgëral ñi fi nekk jox leen majorité bu dëgër ñu voté seen liste duñu xool sax ña ca nekk ñi nga xam ne itam dañ leen a bëgg a néewal doole ñoom it dañuy votal yeneen liste yi duñu xool sax lu nekk ci liste bu ñëwee ndax ñoom néewal leen doole rek lañ bëgg. léegi pouvoir yor assemblée bi est-ce que am na avantage wala avantage ak inconvénient yi lu ci. waaw xam nga man 2022 bi ñu demee ba kii bi xaw a def nii nga xam ne kenn amu ci majorité bu fees booba dama noon lii de dana baax ci réew mi loolu laa jàppoon de ndax damaa jàppoon ne dana tax léegi assemblée doon béréb bu ñuy waxtaane ndax ku amul majorité benn bi mënu ñàkk waxtaan ak nit ñi ba ngeen di déggoo loolu laa séentu woon waaye taxut mu demee noonu moo tax kon xaw nga cee amandi ak tey Sénégal fi mu toll nii moom wax dëgg yàlla ak it doxin yi itam nag bu fekkoon ne nit ñi dañuy doon député nit ñi mooy yow mi nga xam ne ñi jiite yéen a bokk fa ngeen far waaye na nga xam ne ñi jiite nit ñi dañoo tànnal seen bu président tànn ñu koy jàppale ci exécutif waaye nit ñoo la tànn yow am lu ñu la sas yow itam bu fekkoon ne àgg nañ ci xam loolu ba man président bee nga xam ne ñoo bokk fu ñu féete waaye nit ñee ko tànn am luñ ko sas nit ñee ma tànn am luñ ma sas moom mais mu indi lu mu bëgg a wéyal te ma am ci baat bu agsee ci man du ma xool na ñoo ànd waaye damay xool ne moom def na waru garam ndax nit ñee ko sas am na lu mu bëgg a def ca loola andi na di ko sàkku waaye man it nit ñee ma sas ñoo ma tànn am na luñ ma sas loola laay xool waaye du ma xool fa mu jóge mooy damay xoolal sama bopp man ndax lii jàpp naa ne njariñul réew mi la bu ma jàppee ne njariñul réew mi la ma ànd ca bu ma jàppul mooy ma bañ ca ànd ki ànd bokkut ak moom fu mu féete itam di doxee noona moom it du wax rek ne bokkuñ fu ñu féete ko lu mu indi duma ca ànd waaye danga naan man kat nit ñee ma tànn am luñ ma sas moom ñu tànn ko am luñ ko sas moom ci biir lañ ko tànnee bu fa gisee dara bëgg koo def indi ko fii man it damay xool ci liñ ma tànne ak liñ ma sas ma xool ndax jàpp naa ne njariñu réew mi la wala déet bu ma jàppee ne njariñu réew mi la ma ànd ci ak moom bu ma jàppee ne du njariñ ma ci ak moom bu ñu àggoon foofu kon li ma wax nii kon buñ demoon ba ki jiite réew mi ëpput assemblée ëpp fa doole itam boobaa du wàññi dara ndax ñooña nekkuñ fa di topp kenn waaye ku nekk day xoolal lam jàpp ne mooy li am njariñ waaye dëgg-dëgg nag àgguñ foofu léegi fi mu ne fi ñu toll nii moom mooy bu ñu demoon ba ñu jiite réew mi amuñ majorité benn bi mooy dañoo di gàllankoor rek waaw te tàmbaloon naa am ci li weesu nii moo tax dëgg-dëgg fii ñu toll moom nit ñi nag fi ñu toll duñ ne fi lañ toll rek yem dañ leen faa war a jéem a jële waaye ginnaaw fi lañ toll nag moom fi lañ toll dañ leen faa war a jéem a jële nag ba ñu àgg ci député xam ne nekku fi ngir di ànd ak kuréel sàngam wala ngir di diingat kuréel sàngam waaye dafay nekk moom ngir di xoolal boppam lu mu jàpp ne mooy njariñu réew mi ndax dañ ko tànn sant ko loolu wërta topp keneen kuñ sant leneen di ko dëgëral ci lañ ko sant rek te du xool moom ndax njariñu réew mi la ko jàpp. am na solo jërëjëf sëñ Cheikhouna leer na lool xam naa kon
daanaka waxtu wi jot na xëy na ma kii ci rek toftal ci laaj bu mujj rek mooy ndax ñi fi nekk defagul nga jéego ngir orienter leen wala dimbali leen ci doxiinu wala yorinu réew mi bind leen wala lu ni mel comme ni nga ko daan defee naka jekk. waaw bind leen de moom defuma ko wax dëgg yàlla bind leen moom defuma ko waaye nag maa ngi wax moom wax joo xam ne xëy na war nañ caa mën a jot waaw ci ay xutba ci ay émission ak yu mel xëy na soo leen doon soññ ci ñaari baat ñetti baat ci lan nga leen di gën a soññ jëmee ci. waaw fi mu ne nii day ginnaaw dañuy jàng ndax moom man ko ñuy jàng dama jàpp ne ñu toll ci jàng moom xëy na dana am ñoo xam ne dañ jàpp ne weesu nañ jàng ci ñoom waaye man jàppi moo leen dëgg ñu weesu jàng am na ñaar yu ma gis ci njiitu réew mi moom yoo xam ne war nañoo fexe ba mu gën a yaatu ci seen biir ñoom ñëpp bokk na ci dal bokk na ci itam woyof baatu wolof bi sax xëy na mën naa bañ a joxe maanaam waaye li ñu te humilité mooy woyof bañu woyof daal bañu jàpp ne mën nga lépp wala xam nga lépp wala yu mel noonu woyof di déglu ñeneen ñi dal waaw yooyu daal bu ma doon kii moom jàpp naa ne war nañ ko gën a yaatal ci seen biir njiit li moom gis naa ko ci ñi ci des ñëpp itam nag loolu gën caa yaatu moom baax na ci ñu gën a woyof ba ñu jàpp ne xam nañ lépp mën nañ lépp amuk dal itam amuk dal daal yooyu daal rawatina di moytu ay fayantoo ak toppanteek yu mel noonu yooyu daal lu ma jàpp ne moom bu ñu ko defee dana gën a baax waaw tàggatoo gi xanaa sant leen ndax it sunu nattu la daal sunu nattu la muy wax ak nit ñi kon nag ku nu may nu wax ak ñoom ci anam gi te mooy ci yi nga xam ne xëy na liñ ciy wax bariwut wala liñ ciy waxee ci anam gi bariwut loolu lañ leen ci sant ndax dëgg-dëgg man wàll gi sama yitte la ni ma ko waxee léegi 1998 ba léegi yitte laa ko def muy di gën a leeral la nit ci wàllu politique diggante politique ak diine te jàpp ma ne itam nag ci li ma xam jàpp ma ne anam googu ba ma koy tàmbali 98 mosuma gis ku ko daan def la ko jiitu di waxtaan di leeral mbiru politique ak diine ci anam guy wane ne politique ci boppam bonut waaye lu baax la sax buñ ko defee ni ñu ko war a defee lu diine santaane la buñ ko defee ni ñu ko war a defee ak nag di wane nañ ko war a defee loolu moom 98 ba léegi maa ngi koy def te sama yitte la yàlla dogal na it li nga doon wax naan ay coppikoo ak ñaam wax dëgg yàlla boo ma koy def xaw mën ku ko mas a def waaye fi mu ne nii moom ñëpp a ngi ciy wax ñuy jàngale diine ñëpp fi mu ne ñu ngi wax ci politique ak diine ak ni ñu ko war a defee ak lu ci war a am ak lu ci war a am nit ñi dañu jàppoon ne diine daa nekk fële politique nekk fële kii politique moom day seet nu mu lijjanti ko rek bu noppee nag ba taxaw fee nag di door a xool diine loolu lu mu cee def ak lu mu cee def. macha allah kon jërëjëf Serigne Cheikhouna noo ngi lay santaat yow it bu baax di la jégalu bu baax ci waxtu wi ñu jël xam nañ ne yaa ngi woon ci liggéey bi waaye ni nga ko waxee rek gannaaw nattu la moom boo xam ne sunu borom moo leen ko teg ci ngeen di wax ak mbindeef yi wala nit ñi dañuy ñaan ak yàlla defal leen ci tawféex te musal leen ci lépp loo xam ne rek luy gàllankoor kuy jàllale message ul islam la noo ngi leen di jox rendez-vous ci beneen numéro incha allah ci seen émission gi ñu tuddee Kàggug Murid wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh midaadi wa aqlaami liman zaxzaxa alyamma kama zaxzaxa alshaytaana waljahla walgamma midaadi wa aqlaami liman zaxzaxa alyamma kama zaxzaxa alshaytaana waljahla walgamma